yes. ay ca mbokk yi combat bi dox ci diggante Petit Lo ak Mbaye Tine Junior. Petit Lo nga jàkkaar lool di doom ci le roi des arènes Modou Lo ay Sidi Diop en live ndeysaan ay ca ñu ngi lewaatoo Petit Lo daa bëgg a cokkaas Mbaye Tine wàcc na Mbaye Tine Petit Lo Mbaye Tine Petit Lo Petit Lo da ko bëgg a jëli xeex nañ jëli na ko Mbaye Tine jël na ko Petit Lo sol na jàppante ne ñoom ñaar Mbaye Tine Petit Lo Mbaye Tine Petit Lo ñoom ñaar jàppante nañ añ na ko Mbaye Tine bañ na laa ilaaha illallaah ñu ngi bëre Petit Lo Mbaye Tine Petit Lo ñoom ñaar jàppante nañu lan moo nar a xew ci ñoom ñaari xale yi Mbaye Tine Petit Lo Mbaye Tine Petit Lo añ na ko bañ na mu ngay dóor ci suuf Petit Lo ngay dóor ci suuf Petit Lo Mbaye Tine Petit Lo Mbaye Tine Petit Lo Mbaye Tine añ na ko daan na ko Petit Lo nee na yàlla moo fi ne nee na man duma ragal Petit Lo tooj na laa ilaaha illallaah ndeysaan doomu le roi des arènes la ndeysaan daan na ko ma ngay julli wala day kàbbar wala day rukkoo ndeysaan Petit Lo daan na Mbaye Tine daan na ko ndeysaan oh akalaatante na ñoom ñaar Petit Lo nga koy waxtaan ak moom Petit Lo mu ngi waxtaan ak moom ndeysaan mu ngi wax ak moom Sambo
Kirikou nga jàkkaarlool ñoom ñaar ay xale la yoo xamante ni mbooloo dara wuy si Bari Bari cokkaas na Papa Bari Bari cokkaasaat na ma ngay xeex teg na ko da ngay xeex ñoom ñaar Bari Bari Kirikou dañoo nar a bëree ragal naa am na ci ku bëree arrangé sa morom waaw lu ma la wax ma ngay jëli Kirikou ndaanaan la daa mën a bëre Papa Bari Bari jël nañ ko bañ na Kirikou Papa Bari Bari lan moo xew kuy dem ardo Kirikou day dem ardo Bari Bari yóbbu na ko demal naa ni soow demal naa ni soow demal naa ni soow xale bii mbooloo mi dañoo bari nee na ko demal naa ni soow tey lamb demal naa ni soow demal naa ni soow dem na naa ni soow moom Kirikou Papa Bari Bari yóbbu na ko pour mu naani ci arbitre bi mu ngi waaj a siffler waaye supporteru Bari Bari ñu ngi naan Bari Bari ñëw na Bari Bari rek taf na jëw booy bi man Bari Bari mi ña ngay lewaatoo waat ñoom ñaar Bari Bari Kirikou daa bëgg a jàppante mais Bari Bari xeex moo ko arrangé gis nga day dóoraat Bari Bari day dóoraat dóor na Kirikou fay na Bari Bari taxabal na ko laa ilaaha illallah boobu bu daloon musiba am Bari Bari Kirikou jàppante ne ñoom ñaar Bari Bari mi woyu la ndur na ku mën a bëre Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi jëli na ko bañ na Kirikou ngi fayu ci suuf Kirikou ngi fayu ci suuf Kirikou ngi fayu ci suuf Bari Bari Kirikou ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi Bari Bari ak Kirikou jàppante na ñoom ñaar ndeysaan Bari Bari ko ñu buur géwël la juddoo ndeysaan buuray papam Bari Bari ndeysaan buur borom jàpp na door na Reug Reug dina la ñapaaxu Reug Reug bojan dina ko bojan ay waay buur laa ilaaha illallah Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou ñu ngi ci combat bi ba tey Bari Bari Kirikou fàqat na ko bañ na jël na tànk ba jël na ko da nga ciy génn doo ci génn Bari Bari bañ na laa ilaaha illallah oh booy buur la Grand Yoff la dëkk gox bi mu dëkk ku ma dëkk doon sax bu fi yemoon sax neex déet waay buur bu fi yemoon sax neex mais xale Grand Yoff lu tax duñ doon ay ragal buur pas Grand Yoff sax du ñooy ragal lu tax ñu pangalang jëli paa yi ak maire yi du ñooy ragal paa yi sax ak maire yi mais jëli xool ko ci man waaw menacé nañ lépp de dara xewul dara xewul waa Pikine menacé nañ dara xewul waa Guédiawaye menacé dara xewul waaw seeni menacé la Grand Yoff la dëkk fa la déggee ngóor ci ba góor gi ayca arbitre bi sifflé na ba tey ñu ngi ci combat bi laa ilaaha illallah ba tey ñu ngi ci combat bi soow mi bëri na ndeysaan jàppante ne ñoom ñaar Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou lum ko bëgg a def Bari Bari Kirikou jàppante ne ñoom ñaar Bari Bari ndaanaan la moo tax nee naa la moytu ku mbooloo topp mbooloo ku ñu topp am na lu tax mbooloo duñ topp ku yaafus duñ topp ku yambar mbooloo kuñ topp am na lu tax Bari Bari Kirikou
Ndeysaan ñoom ñaar a ngi noonu ba tey Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou Bari Bari Kirikou Ndeysaan Bari Bari Kirikou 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 ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ba tey laay laa lu xew Bari Bari bàyyil jàmbur yow it dellu siwaat nañ de dellu siwaat nañ arbitre bi sifflé na door na Papa Bari Bari mu ngi door Papa Bari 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 jël nañ tànk ba bëtt na bañ na Bari Bari Kirikou caxabal Bari Bari li nga maye bari na est-ce que di nga ci génn Bari Bari li nga maye bari na daan na ko maa la ko wax Kirikou daan na Bari Bari Kirikou daan na ko Kirikou daan na ko Kirikou daan na Bari Bari Kirikou daan na Papa Bari Bari ndeysaan lii dafa rafet lii dafa rafet I tell you.
combat bi dox ci diggante Tapha Mbeur Boy Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur moo la woon ginnaaw Mor Kang Kang moom nga jàkkaar lool Tapha Mbeur Mor Kang Kang arbitre bi sifflé na Tapha Mbeur jiital tànk ndijoor di dox ci kaw Mor Kang Kang Mor Kang Kang jiital tànk càmmoñ Tapha aj na loxo bi ci kaw ngemb lu am bleu am lu jaune Mor Kang Kang lu vert jàkkaarloo ñoom ñaar Mor Kang Kang borom feccal kelemale Tapha Mbeur ndaysaan star bi ndaanaan bi ñoom ñaar a ngi noonu Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur door na Mor du ko esquive coup bi Tapha Mbeur Mor Kang Kang daa nar a gaaw wala déet Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha door na yóotu ko Mor bañ Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar Mor Tapha cokaas na Mor aju Mor Kang Kang moo la féetee ndijoor Tapha Mbeur moo la féetee càmmoñ Tapha Mbeur Mor Kang Kang ñu ngi lewaatoo combat bi bu noppee Liss Ndiago Pokola ñooy ñëw Liss Ndiago ak Pokola ay waay Ndiago or bi Pokola ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar ba tey mbokk yi ñu ngi ci combat bi Tapha Mbeur mu ngi xool ñoom ñaar ñu ngi xoolante ci bët dóor na Tapha dóor na uppercut dóor na KO gala jaa ngay dak laa ilaaha illallah gala jaa ngay dak Tapha Mbeur Mor Kang Kang Mor Kang Kang dóor na ko Mor dox na ci garde bi laay Boy Niang cappaacoli bi dugg si na laa ilaaha illallah dóor na Boy Niang cappaacoli bi dugg na daw 100 mètres ndeysaan Tapha Mbeur Mor Kang Kang xeex ñoom ñaar xeex nañ ci xeex bu métti
ñoom ñaar Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang ñu ngi xeex door na ko kaawo na door na ko kaawo na door na ko Mor a ngay door Tapha Mor door na ko rëpp na jugaat laa ilaaha illallaah door yaa nga mel ni mbàccum gerte Mor a ngi door ci suuf Mor Kang Kang Tapha Mbeur arbitre sukal Mor Kang Kang Tapha Mbeur jàppante na ñoom ñaar Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur lu mu bëgg ma ngay door ci suuf ma ngay door Mor Kang Kang Tapha Mbeur mu ngi seet sa jàpp bi waaye Mor daa bañ Mor a ngi door ci suuf Tapha daa dawale bopp bi moom Tapha Mbeur Mor Kang Kang a ngi door Mor a ngi door Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur jël na ko bañ na ay waay arbitre da ngay sukk nag arbitre da ngay wàcc Mor Kang Kang Tapha Mbeur Mor Kang Kang Tapha Mbeur xeex nañ xeex bu metti ñoom ñaar Mor Kang Kang Tapha Mbeur ñu ngi ci combat bi Mor a ngi doon ci suuf Tapha ngi fayu Mor doon na Tapha fayu na Mor Kang Kang Tapha Mbeur da ngay xeex Mor mu ngi door Mor a ngi door jël na ko laay wër na ko ndomba Mor Kang Kang wër na Tapha Mbeur ndomba daan na ko Mor Kang Kang daan na Tapha Mbeur Mor feccal kelemale laa ilaaha illallaah xolal ma Mor laa ilaaha illallaah daan na Tapha Mbeur bu ko bëtt wër ko ndomba bëre na bëre bu rëy daan ko daan bu rëy oh laay xolal Mor laay xolal ma Mor laay la Mor Kang Kang daan na Tapha Mbeur Mor Kang Kang daan na Tapha Mbeur tey bés bii man bés la fàttali tey balaa may ñëw ci Eumeu Sène ak Sa Thiès. waaye bés yu mag rek tey laa ma gën a dundaat quoi te loolu lañ ci soxla ñu ngi sant yàlla bu baax laa mu neex na te laa mu dafa war a neex parce que mooy suñu sport national mais lii yëpp nag ñu ngi jaarale suñu Papa Gaston ñu ngi masawu njabootam lépp waaw di sant yàlla bu baax a baax laa mu neex na te laa mu daa war a continuer di neex yal na yàlla may ndam. am na foo jaar ak Sa Thiès tey lan nga conseillé sa mag sa xarit Eumeu Sène tey. waaw xam nga mu teg ko ci yoon nekk xam nga bay baax la man damay wax ne xam nga moo ñu dàq bëre moo ñu njëkk a bëre moo ñu gën a xam affaire yi daal bu ñu ko conseillé dañoo sob rek xanaa di ko ñaanal yàlla may ko ndam rek ndam bu set buy muy ndam bu bëgg yëpp incha allah kooku laa aussi yàlla may ko ndam ñu koy ñaan yàlla. mais tey boo ma doon wax tey li Eumeu Sène wala bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès lan nga ci wax parce que ñoom ñaar ñëpp gis nga leen. non bëre bi damay teg ci yoon rek mais laa mujj neex la nag mais commencement bi dama jàpp ne day am xeex daal xeex bi day metti daal mais après dañuy bëri. xam nga dafa war a taxaw déglu wala. xam nga lépp la war a def war na dem jëli war na xaar sànq mën na ko jëli mu dayeeg moom lépp mën naa nekk incha allah yàlla may ñu ndam daal incha allah. xeex bi mooy avantage su am wala jàppante bi bëri mooy avantage su am. mais lépp parce que dafa entraîné combat bi ñun liggéey ak moom mais entraîné liggéey na bu baax a baax donc làmb ji moom du ñàkk xeex foofu ñu xeex. tey yow en tant que Boy Niang en tant que athlète tey gis nga Sa Thiès ak état bi mu indi tey bu doon yow yaay bëri ak moom tey arbitre bi génn sa diggante yow ak moom. Sa Thiès mbër la champion la yàgg naa
tey vraiment tey Albourakh naka nga gis. maa ngi leen di félicité bu baax a baax xam nga ñoom dañu bëgg làmb quoi ñoom dañu amatu làmb te làmb boo yokku ne daa wàññi quoi mais ñoom ñu ngi yokk yàlla defal leen jàmm incha allah. mais la moo tax EVO. ci booy jeex na yaa ngi waajal. jeexee na. am nga bis de. jeex na. bis bu mag nga am. jeexee na incha allah. président maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. maa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax a baax. noo tuddee làmb ji tey. làmb ji am ci mbégte lool ndax askanu làmb ñëw nañu yaakaar naa ne stade bi gis na feesee nii kon nag ñu ngi féliciter le promoteur ci innovation yu mu indi ci làmb ji. combat bu grand combat bi Sa Thiès ak Eumeu Sène gis nga leen ñoom ñaar ñu lakk nga doon champion ci làmb am loo liggéey ci làmb ñoom ñaari xale yi boo leen gisee jàpp nga ne kan moo gën a nekk ci état de forme. ñoom ñaar ñu ma leen gisee ñoom ñëpp ñu ngi ci forme donc que le meilleur gagne ndax mun naa wax ne ku nekk 50% la ndax kii dafa indi forme kii indi forme donc lu des nag mooy naxante ci biir làmb ji ba kenn def erreur kenn ki exploité ko waaw. xeex mun na am ci combat bi. yëpp mun na am ci combat bi. mais ku ci nekk xam nañ ne président Manga xeex dafa am ku mu avantage ñoom ñaar xeex kan la gën a nekk avantage. non xam nga xeex ça dépend ku ko bëgg ak ku ko moytu ku nekk ak stratégie bu mu indi ku nekk dafa am staff dirigeante ko mais lii nga war a def kale ñu wax ko la même chose que lii nga war a def kon ñu bàyyi leen ak seen xool staff bi nu ñu indi xool lan la ñu concrétiser ba victoire am l'essentiel combat bu neex la. ñu bari nee nañ jàppante bi bu ñu jàppante ñoom ñaar Eumeu Sène sëq geñoo Sa Thiès sëq geñoo Sa Thiès ragal na tiital nañ ko bu baax a baax a baax. non ku nekk xalaatam lay wax ñaari sportif lañu ñaari yoo xam ne ay ñaari xale yu xarañ lañu donc combat bu neex la comme ni ma la ko waxee rek ku ci wax rek sa xalaat ngay wax waaw. dóor mu daanu mun naa am ci combat bi. lan dóor mu daanu. ma ne la làmb dañ koy wax ne làmb la lu munul xej ci làmb munul am loo gis rek xej na ci làmb parce que ku nekk day làmbatu waaw soo ci dajee ak dóor mu daanu mu am. soo mu dajewul ak door mu daanu kenn éviter ko dem songo congo am comme kenn mun na eñ moromam chute am. wàllu mystique boo gisee ñoom ñaar ku ci nekk mystique yi ñu indi moment bi mën nañoo xam ba xam mbër mystique jàpp na ko wala déet. non actuellement kenn mënul wax ne mbër bi dañ ko jekkul ou bien dañ ko jàpp ñoom ñaar yëpp ñu ngi en forme ñoom ñaar yëpp ku nekk indi na série kon nag yaakaar naa ne kenn mënul wax ne kii dañ ko jàpp. jërëjëf. merci beaucoup. Pokola Baldé la ñuy dégg nga supporters yi. Njaago baa ngoog waaw
waaw kuñ dóor nga daan nga def nan nga ñibbi. Pokola doomu Pikine Malick Ngom mooy wax ak ñoom li règlement bi nangu ak li mu bañ Baye Ndiaye da leen a fay xaalis bu bari pour ngeen bëre na ngeen xeex na ngeen bëre kuñ door mu daanu buntu bi ubbeeku na àndal ak say mbokk ndànk nga dem mbokk yi arbitre bi nga wax ak ñoom ñaar arbitre bi nga wax ak ñoom ñaar arbitre bi mu ngi wax ak ñoom ñaar Liss Ndiago Pokola combat spécial bi buñ ci noppee dañuy ñëw ci Sa Thiès ak Eumeu Sène laay lay la laa laay lay la laaw ndeysaan Pokola ngay ñaan Liss tàllal loxo bi Liss ëf na ko tàllal loxo bi arbitre bi laaj na arbitre bi sifflé na mbokk yi dimanche 5 mai 2024 arène nationale il est 21h05 Pokola moo la féete càmmoñ Liss Ndiago moo la féete ndijoor Pokola nga dox ci kawam day xeex Liss Ndiago sigi na jonn Pokola day xeex day dox ci kawam Pokola defal ndànk ki ngay dox ci kawam daanaan la Pokola dox na ci kaw Liss Liss door na Pokola Liss door na ko mu daanu lu xew door na ko mu daanu wala déet door na ko mu daanu wala déet wala déet door na ko mu toj oh ndeysaan ndeysaan arbitre bi woo na leen de nee na leen kaay leen arbitre bi nee na kaay leen Liss Ndiago tuuse na Pokola door bu dal waaye daa mel ni daa am benn moment arbitre bi atte bu bi dal na arbitre bi daa atte wala déet nañu xool Pokola du ko dóor arrêt droit la ko dóor ci mâchoire bu syncope
ardo bi lan la arbitre bi décidé Pokola ma nga ci ardo bi Pokola ma nga ci ardo bi Pokola ngi ci ardo bi lu xew lan moo xew oh ku bi dal na nag dañu xeex ñoom ñaar Liss Ndiago dóor ko droite Pokola dóor ko gauche mu senkom jógaat kaaw lu garaaw la dañuy bërewaat combat bi njëkk naa metti fu muy mujj Liss Ndiago ak Pokola Liss Ndiago Pokola arbitre bi sifflé na ñu ngi leewaatoo Pokola ngi dox ci kaw Liss Ndiago Pokola mu ngi dox ci kawam Liss esquive na moytu na coup bi léegi Pokola ngi dox ci kawam Liss daw na jëli ko Pokola day dóor da ngay xeex doole yemul xeex mbaa du ko dóor mu daanu da koy daan wala déet xeex Liss a ngay fayu gala yaa ngay dagg da ngay fayu gala yaa ngay dagg ma ngay fayu Liss a ngay dóor taxaw na Pokola taxaw na coup bi dal na Pokola taxaw na Liss Ndiago dóor na ko Pokola ngay fayu waxoon naa la ko dañuy xeex dañuy rayante laa ilaaha illallah da ngay rayante ñoom ñaar Liss Pokola oh xeex bi metti na ñaari xale yi waxoon naa la ko duñu bàyyi jaama gën Pikine dër bi la dañuy xeex Pokola Liss dóor na ma ngay fayu Pokola fayu na da ngay xeex Liss a ngay jege saako yi génn na ma ngay ñëwaat laa ilaaha illallah ñaari dof la ñaari saq la ñooy xeex combat bi du mën a yomb laa ilaaha illallah arbitre bi sifflé waat na Liss Ndiago Pokola ñu ngi leewaatoo lan moo xew Pokola day continuer dox bi wala taxaw coono am na taxaw am na mu ngi doxaat ci koom Liss Ndiago Pokola jokkaas na Pokola daa bëgg a jeexal combat bi Liss a ngi koy déglu door na day ñëw Pokola ngay dox boo koy door day ñëw Pokola Liss Ndiago Pokola Liss ma ngay xeex Pokola Liss Ndiago ma ngay dox ci koom seconde yaa ngay dagg gala jaa ngay tekkeeku ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi xeex jël na ko jàppante nañ ma ngay dóor ci suuf Liss Ndiago ngi dóor Liss dóor na Pokola Liss dóor na Pokola Liss dóoraat na Pokola Liss dóor na ko Liss a ngi dox ci kawam Liss dóor na ko daa nar a déet amoon na xew dox na ci kawam jël na saako laa ilaaha illallah ay waay ñaari xale yi waay lii lan la bugguma ko dañu ñemante ñoom ñaar dañuy rayante bugguma ko dañuy ray Fatma nee naa la sax ci biti bugguma combat bi laa ilaaha illallah ñaari xale yi tey dañuy rayante kenn du bàyyi dañuy rayante kenn du bàyyi laa ilaaha illallah Liss Ndiago Pokola lii mooy làmb lii laa bëgg da ngeen a war di xeex di jaabante ardo ku ne joxe
kenn ñàkk yàlla nañu niil doyal nañ ci combat bi ñaari xale yi xeex nañ bëre nañ kenn mérité wul ñàkk ci combat bi kenn mérité wul ñàkk ci combat bi ñoom ñaar ñëpp joxe nañ laa ilaha illallah Pokola Liss Ndiago allahu akbar grand combat bi mu mel nii dara du ko dàq Eumeu Sène Sa Thiès ñu xeex demante ardo ñoom ñaar ku ne kaawoo 5 cop jugaat dem naa ni ndox ñëwaat naa ni soow ñëwaat loolu dafa neex ay kurbañu million ku encaissé ay million jël kurbañu million waaw dañ leen a fay waaw wane nañ ko Pokola ñëwaat na Pokola foo jëm ndànk lii sang lay xaar fu ngeen di mujj waaw ñoom ñaar ñëpp ximmi nañ Pokola Liss Malick Ngom mooy arbitre mu ngi leen di laaj combattation rek la Malick Ngom di arbitre combattation rek lay arbitre laa ilaaha illallaah ña nga noonu lan la entraîneur bi toogul woon arbitre bi sifflé waat na temps bi jeex na daa génn saako yi ñoom ñaar ku ne am na 2 arbitre bi sifflé waat na Liss Ndiago Pokola moo la féete càmmoñ Liss Ndiago ndijoor dañuy xeexaat ñoom ñaar Liss yër na ko Liss yër na Pokola Liss Ndiago Pokola lan moo nar a xew Pokola ngi dox ci koom Liss Ndiago nga koy déglu Pokola daw na soobu daa serse jàppante bi Liss taxabal na ko daan na ko lu arbitre bi wax nee na dara xewul arbitre bi nee na dara xewul 3 avertissement laa ilaa 3 avertissement pour Liss Ndiago laa ilaaha illallaah combat bi maa la ko wax ku ne am na jël ñoom ñaar ku ne daanu na Liss Ndiago Pokola arbitre bi sifflé waat na Pokola Baldé Liss Ndiago ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar lan moo nar a xew kuy doxaat ci koom Liss door na Pokola Baldé Liss Ndiago Pokola ngi dox ci kaw Liss daa bëgg a seet sa jàpp bi moom Pokola dina xeex wala déet Liss door na boobu dal na Liss door na daw na jëli ko jàppante nañ lu nar a xew temps bi jeex na Liss Ndiago nee na du ma daan nee na damay dee rek waaye du ma daan laa ilaaha illallaah ay ca dellu siwaat nañu ñoom ñaar ginnaaw bi ñu bëree xeex dem ardo ba noppalu dafa tàng waruñu ko sotti ndox yaramu ñax kenn waru la sotti ndox mu sell Pokola waruñu ko woon sotti mën na karam ndeysaan buuray wax de am nañu avertissement ñoom ñaar kii am na 3 kii am ku ne am na 3 kon am na 3 ku ne am na 3 arbitre bi sifflé waat na Liss Ndiago Pokola Liss Ndiago moo la féete ndijoor taxaw fa mu taxawoon Pokola féete la càmmoñ bi yoon day gaaw dem nañ noppalu ju ñëwaat Liss Ndiago Pokola Liss a ngi dox nag samp tànk yi di xaar Pokola dañoo bëgg a bëre ñoom ñaar Liss Ndiago Pokola ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi Liss
Ndiago Pokola door na ko boobu dal na Pokola ngi ñëw boo koy door day ñëw Pokola ngi ñëw Liss a ngi arrière Liss a ngay arrière Pokola ngi dox ci koom lan moo xew door na boobu dal na xeex plaqué bëcc door xeex ngay xeex laa ilaaha illallah ay waay combat bi xeex Liss Ndiago sànni na ay Pokola Liss Ndiago mi ñoom ñaar balaa kenn ñibbi seen kër tey di nga wax lu wóor si amateur yi di nga wax lu wóor say supporter ay waaye dañ doon wax kii dof la kii sadik la waaye ñoom ñaar ñëpp ku ne joxe na fu ñuy mujj wala ñuy mujj Liss Ndiago Pokola Liss Ndiago Pokola Pokola ngay dox ci koom jiital tànk ndijoor Liss Ndiago tànk ndijoor ñoom ñaar ñëpp ay fausse garde lañ lan moo nar a xew Liss Ndiago Pokola Baldé Liss Ndiago Pokola wàcc na Liss jël na tànk ba Pokola mbot na ko door ña ngay xeex door kaawo door laa ilaaha illallah ña ngay xeex waaye xeex bi metti na waay fay na ña ngay xeex ñoom ñaar fay waat na Pokola Baldé Liss Ndiago ma ngay door Liss door na Pokola fay na jël na ko Pokola ba ngay xeex ña ngay xeexante ñoom ñaar kurbañ Pokola ngay dox ci kaw Liss changé na pied wala déet ndeysaan ñëwaat na jokasaan na Pokola Baldé Liss Ndiago combat bi metti na Pokola Baldé Liss Ndiago Pokola Baldé Liss Ndiago Pokola Liss ma ngay dox ci koom lan moo nar a xew door na ko dooraat na Liss door na ma ngay door ndeysaan laa ilaaha illallaah xoolal ma Boy Niang Liss Ndiago Pokola Liss Ndiago Pokola door na ma ngay xeex Liss Ndiago ngay door Pokola fay na Liss nee na ko ñëwal Pokola door na berkin Pokola door na berkin léegi Liss door na Liss Ndiago Pokola boo xoolee yaramu Pokola moo gën a tooy yaramu Liss yaram bi daa fendi xeex ñoom ñaar xeexaat Pokola ma ngay changé arbitre bi nee na ko ardo laa ilaaha illallaah dem na ardo Pokola dem na ardo nee na tey dama koy duma Liss Ndiago nee na dama koy duma Liss nee na dama koy duma aja dellu siwaat nañ arbitre bi sifflé na Pokola Baldé Liss Ndiago mu ngi leewaatoo ñoom ñaar door na laa ilaaha illallaah Liss Pokola cokaasan na Liss Pokola cokaasan na laa ilaaha illallaah xeex cokaasan na ña ngay xeex ñoom ñaar contact xeex door na Liss a ngay door Liss door na ma ngay dox ci koom Pokola taxaw na
teggi na tànkam temps ba jeex na temps bi jeex na lu xew Pokola la ñuy jox victoire wala déet temps ba jeex na daa mel ne arbitre bi Pokola la ñuy jox victoire Pokola ak Liss lu ma la waxoon jox nañ ko victoire c'est normal Pokola jox nañ ko victoire c'est normal daan na Liss Liss dafa am 4 avertissement Pokola am 3 arbitre bi temps bi jeex na dañuy jox victoire Pokola noonu la demee buur xale yi ndeysaan parasol bee ngi noonu waaj leen lu waay di lépp la na doon lu baax ñu ngi ci diggi géew bi Sa Thiès Eumeu Sène waaye jërëjëf nee nañ vidéo yi suba ci 23h lay dugg jërëjëf waaye am na site yu koy dugal dès maintenant waaye ñun bokkuñu ci ah waaye Sa Thiès li muy diwoo nii moom ratax na di bayam tàggat ko teg ko ci yoon boole ko ak relation yi mu amoon yëpp
ci moom mu mën a doxal waaye Gaston li ñu gënoon a ràññee ci moom moo di réglé woon tamit nga xam ne dafa bëggoon njabootam investi ci njabootam ba kenn ku nekk ci ñoom mu fexe ba nga président programme la waaye li koy yàlla mooy foog leen yàgg ko gën a suñu liggéey njaboot yi si bàyyi yàlla ci yàlla ndeysaan Gaston Mbengue yàlla na ko yàlla yërëm ta xaare ko àjjana dayee xañu Sa Thiès a ngi noonu ci débat bi Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi moom it ma nga ci débat bi ñoom ñaar bis bi leen ñëpp doon xaar bis ba ñëw na ñoom ñaar li amateur yi doon séntu ci ñoom ñëpp ñëw na Sa Thiès Eumeu Sène ak lu mënti xew moom Mansour nee na ak lu mënti xew Siteu le 19 Ndiaye production moo ko organisé fii la ci arène nationale bi 24 heures à tout moment mën na ñëw baax na bul ko ci dugal bul ci def 24 heures Mansour boo ko ci defee gars yi dinañ am lu leen bett waaye lu ne mën naa xew
Eumeu Sène présenté wu na ay ja Sa Thiès yëkkati na loxo bi Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès a ngi noonu di del si waat ci mikaayam am ay dernier bouteille yu muy jël Sa Thiès Eumeu Sène pare na ma ngi koy xaar ci diggi géew bi ma ngi koy déglu moom sëtu Samba Xoyaan bi ndeysaan bu ngeen dellu see ginnaaw tuut bëri na ak ndaanaan yu bari ci làmb daan leen boo fàttali ko takkusaan bi muy bëreeg Bombardier fële ca stade Léopold Sédar Senghor moom Eumeu Sène jël couronne du roi des arènes bi ci moom fàttali ko sa xel tuuti takkusaan yi nga xamante ni moom la bëre fii daanaat fi Bombardier fàttalikul moom Eumeu Sène takkusaan bi nga xamante ni bëre na ko Souley Diop fële ca stade Jom Iba Mar fàttalikul moom Eumeu Sène takkusaan ba mu bëree Gris Bordeaux fële ci stade Demba Diop fàttalikul moom Eumeu Sène keroog bis yu bari yu mag yu mu bëre ci lamb ba waral tey mu doon champion nekk roi des arènes bëre ko perte ko bëre ko jël ko moom Eumeu Sène waaye yaa ngi bëre xale boo xamante ni ndaanaan la ci lamb daa judd ci kër gi fekk fa ngembali jël ngembali mag ji doon roi des arènes mu ne li sama mag mësa perte ci làmb bare naa pour jël ko dugalaat ko ci kër gi ñu ne foo ko teg mu ne Double Less mooy sama baay foo ko teg ñu ne Triple Less mooy sama mag foo ko teg mu ne man maay Kirinkil Less man Sa Thiès mu nekk champion Kirinkil Less arbitre bi ngi noonu di leen wax ñoom ñaar li règlement bi nangu ak li mu bañ moom Sa Thiès ak Eumeu Sène ndaysaan Sa Thiès moo la wan ginnaaw Eumeu Sène nga jàkkaarloo Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar ñu ngi noonu Lamine Golo dugg na tibb na suuf ci digg géew bi moom Lamine daw na ndeysaan Lamine nag sànq yëre bi mu sol yëre jàmbaar production la bu rafet ndeysaan la ko xam naa dañ ne ko dëpp ko rek mu dëpp ko moom Lamine Golo waaye lamba ngi noonu Eumeu Sène dagg na xànc gi arbitre bi mu ngi leen di woo ñoom ñaar mi ngi leen di wax li règlement bi nangu ak li mu bañ waaye ñoom ñaar ku ci nekk daa bëgg a boot ci mikaayam muy Eumeu Sène muy Sa Thiès ku ne daa bëgg a boot ci mikaayam ndeysaan ñoo tolloo ci dayo ñoom ñaar ñoo tolloo ci dayo Sa Thiès sol na protège dent Eumeu Sène a ngi koy xool Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès am na lu Eumeu Sène teg mu sànni arbitre laaj na ay siisam arbitre laaj na ay siisam laaj na Sa Thiès nee na ko tàllal sa loxo Sa Thiès yorul dara arbitre bi sifflé na mbokk yi il est dimanche 5 mai 2024 arène nationale journée Albourakh Events il est 22h38 minutes Sa Thiès Guédiawaye école de lutte Balla Gaye Eumeu Sène Tay Singa waree Pikine ndaysaan Eumeu Sène féete leen di joor Sa Thiès féete la càmmoñ ma ngay kàbbar Eumeu Sène mu ngi koy déglu Sa Thiès seere na la pataake bi ma ngay lewaatoo ak Eumeu Sène a ngi koy déglu Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar jege yeen tooguñu kan mooy dagg lewtoo bi ñëw ndax ñoom ñaar combat bi warul yàgg
ndax ñu bari ci wàllum làmb loolu la ñu wax combat bi combat bu war a gaaw la waaye bu ñu xeexee boo xefee kaawo mun na am mën nañ cee dóor kenn mu senkop bàyyi leen ci xel ku jël sa tànk morom ñoom ñaar ñëpp ay mbëru tànk lañ ku ci jël sa tànk morom taxut làmb ji loolu jeex waaye en tout cas daal sàmmal ma ci kaw sàmmal ma ci suuf buñ jàppante ñoom ñaar ku ci nekk sëkk geño am loxo ci ngemb di nga gis bëre bu neex muy Sa Thiès muy Eumeu Sène ñu ngi demee wet ña ngay demee wet dellu siwaat nañ ci géew bi Eumeu Sène fu mu bëgg a dem Sa Thiès wan ko Sa Thiès bot na loos bi ndaysaan bot na loos bi moom Sa Thiès ndaysaan moom Sa Thiès ndaysaan moom Sa Thiès Sa Thiès Eumeu Sène ñu ngi lewaatoo arbitre bi dina leen wax ngeen bëre dara xewagul kenn jëlagul décision ci combat bi du Sa Thiès du Eumeu Sène lan moo nar a xew jege si nañ dina gaaw dina nar a gaaw Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Eumeu Sène samp na tànk bi mu ngi koy déglu daa nar a gaaw loxo yi jegante nañ ku ci nekk mu ngi léewtoo mais mu ngi laal sa morom ku ci nekk mu ngi laal loxom mu ngi laal sa loxo morom muy Sa Thiès muy Eumeu Sène Sa Thiès jiital tànk càmmoñ Eumeu Sène jiital tànk ndijoor fausse garde ak garde normal ci làmb Eumeu Sène mooy fausse garde ci làmb Sa Thiès mooy garde normal saa yu ma ko déggee sama xel day dem ci as Birahim Ndiaye Père Birahim yàlla na yàlla guddal sa fan Ndiaye yàlla na yàlla wéral Ndiaye yàlla na la yàlla defal gudd fan ak wér bàyyi la ci kanam ak kanam Père Birahim Ndiaye sama papa ji ndeysaan saa yu ma nee tànk ndijoor ak tànk càmmoñ sama xel dem ci moom daf ma cee jàngal loo xamante ne du ma ko fàtte ba ilaa yawmi din abadan Ndiaye yàlla na yàlla guddal sa fan Ndiaye waaye ba tey ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ñu ngi lewaatoo arbitre bi àtte na arbitre bi àtte na wax na leen bëre leen yéen ñaar luy taxul ñu fay leen xool leen Pakala Balde ak Liss xeex bu métti bi ñu fi xeex ñoo leen delloo si xeex boobu arbitre bi sif la waat na ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar Eumeu Sène Sa Thiès cokkaas na Eumeu Sène reculé Sa Thiès Eumeu Sène dóor na Eumeu Sène dóor na Eumeu Sène dóor na kaawo lu ma la wax moytu leen xeex kaawo mu naam Sa Thiès dox na Eumeu Sène jël na ko Sa Thiès biit na ko ma ngay xeex dóor na Sa Thiès Eumeu Sène dóor na Sa Thiès Eumeu laaw ba ña ngay xeex laaw ba dóor na Sa Thiès dóor na ña ngay xeex Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène ña ngay xeex waxoon naa la ko bu ñu xeexee boo xamee kaawo am Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar xeex bi metti na Sa Thiès Eumeu Sène xeex bi metti na xeex nañ xeex bu metti kaay leen delloo si ko waaw parce que combat spécial bi dañoo xeex bu metti moo tax ñoom ñaar dañoo war a dellu si waat ci xeex Sa Thiès Eumeu Sène mbokk yi ñu ngi fii ci arène nationale ñoom ñaar ñu ngi xeex ñu ngi bëre Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène lan moo nar a xew bu leen tee seen bopp kaay leen xeex Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène jàpp na ci loxo bi dinañ xeexaat ñoom ñaar dinañ xeexaat ñoom ñaar ñi doon wax Sa Thiès mënul bëre combat bu yéex ah combat bi daa mel ni mu ngi koy considéré waaw mu ngi koy considéré na leen xool ñoom ñaar fu ñuy mujjee ndeysaan Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène
Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar Sa Thiès dagg na lewtoo bi di woo Eumeu Sène ci digg géew bi Eumeu Sène mu ngi nooyi ay saan dañuy xeexaat ñoom ñaar Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène ñu ngi lewaatoo Eumeu Sène jiital tànk ndijoor Sa Thiès jiital tànk càmmoñ Sa Thiès yër na Eumeu Sène sëgg Sa Thiès yër na Eumeu Sène sëgg Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar ñu ngi jàppante ku ci nekk jàpp na sa loxo moroom dóor na Eumeu Sène moytu coup bi Sa Thiès dóor na Eumeu Sène moytu coup bi waxoon naa leen ñoom ñaar ñëpp ay mbëru tànk la pour bëre bi jeexee ci tànk du yomb xalaat naa daw dugg ci wetu mborom ba mu mbot la xalaat naa daw lu xew lu xew lu xew mbaadu da koo damm mbaadu li daloon guy gi mbaadu li daloon guy gi moo ko dal Zoss guy gi bu dammee musiba am de bu dammee musiba am de Sa Thiès Eumeu Sène ay waay yàlla bu baaraam bi damm waay su baaraam bi dammee musiba am de ndaysaan yàlla bu baaraam ba dam ndaysaan Sa Thiès Eumeu Sène dellu siwaat na waaw waaw dellu siwaat na nee na supporters yi jóg leen Eumeu Sène a ngi ñëwaat ci Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès arbitre bi ngi wax ak ñoom ñaar encore lu nar a xew arbitre bi sifflé na Sa Thiès Eumeu Sène ñoom ñaar ku ci nekk taxaw na fi nga taxawoon Sa Thiès tànk càmmoñ Eumeu Sène tànk ndijoor ñu ngi lewaatoo Sa Thiès école de lutte Balla Gaye Lamine Golo moo ko indi ak magam Balla Gaye 2 ndeysaan ak fils de Balla Gakou 2 ndeysaan Youssou Ndour ñooñu ñoo indi Sa Thiès Eumeu Sène Boy Niang Eumeu Sène Landiang Eumeu Sène ndeysaan cokaas na Sa Thiès cokaas na Eumeu Sène Sa Thiès Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène ndeysaan Sa Thiès tamit boo joxee sa baaraam Eumeu Sène di ko lem boo ñëwee nga xëttee sa baaraam waaye bul ko jox sa baaraam bi yow it Eumeu Sène daanaan la ci lamb bis bu ne bëre na ko ci lamb lu mu def xam na ko lu mu def xam na ko ndeysaan ma nga ca ardo bi ma nga ca ardo bi moom Sa Thiès laa ilaaha illallaah Eumeu Sène a ngi noonu ak Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Sa Thiès
Eumeu Sène Sa Thiès ñëwaat nañ ginnaaw bi Sa Thiès demee ci médecin bi ba ñëw combat bi daa nar a gaaw wala déet Eumeu Sène boot na ci mikaay bi Eumeu Sène arbitre bi sifflé waat na Eumeu Sène pied droite féete la ndijoor Sa Thiès pied gauche féete la càmmoñ ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo kan mooy dem Sa Thiès mooy dem wala Eumeu Sène kan mooy dem Pikine Sa Thiès wala Eumeu Sène mooy dem Guédiawaye dóor na Sa Thiès fay na Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène dóor na ña ngay xeex raak xeex kurbañ yaa ngay dar xeex dóor na ko jël na ko njett na ko ci suuf njett na ko Sa Thiès Eumeu Sène yegg nañ caxabal day bañ dina ko daan wala déet daanu ko laa ilaaha illallaah jàppane tegal 16 Sa Thiès bañ na ma ngay dóor Sa Thiès bañ na daan na ko Eumeu Sène daan na Sa Thiès Eumeu Sène daan na Sa Thiès Eumeu Sène daan na Sa Thiès laa ilaaha illallaah Eumeu Sène daan na Sa Thiès surtout sa mboxayaan bi daan na Sa Thiès Eumeu Sène daan na Sa Thiès Eumeu Sène daan na Sa Thiès dañoo bëre ñoom ñaar daw jàppante takkante Eumeu Sène daan na Sa Thiès ndeysaan Eumeu Sène daan na Sa Thiès daan na ko Sa Thiès a ngay ñëw ndeysaan Sa Thiès a ngay ñëw